waa kay jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak leeram di ñaan suñu am di Xadi Fall sa borom yàggal ak dundam te wéral ko lool ba naa lim naa liggéey ko Cheikh Fall bu def ko ni ko bëgg te ànd ak murid yëpp mu mel ne ñu ngi fii ci xàllu Touba gi nga xam ne suñu am na taxaa Mbakke ñaan suñu moom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéey ko borom Touba ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci adduna bi mu def ko ni ko bëggee te ànd ko tal bi mu mag bi suñu Xadi Fall ak ñun donga yëpp xàll yi mu santoon sëriñ bi nag ñu ne ci diggante ñaari fan yi ñu ngi ci ànd ko alali Cheikh Fall gépp ci ñi de réew mi ak bitim réew sëñ bi doon ñu taxawloo ñam yi mooy xéewal yi jëm ci kilifa yi mooy añ yi ñu nekk ci nag diggante démb ak tey ñu ko tàmbalee kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba kër sëñ Fallu ba kër sëñ Saliou Fall Ngunda ba sëñ Saliou daal di xafoor sëñ Fallu mu di aminta sëñ Moustapha Mbar ak seen rak ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ bi digal ñu jël am mën a yóbbu fa wala fee noonu lañ ko defee kon nag ñu ngi sant mbooleem alali Cheikh Fall gépp di sant mbooleem soppe yi mbooleem taalibe yi nga xam ne saa yu ñu déggee ndigalu Cheikh Fall seen yitte ak seen alal du ko fekkee ñii nekk ci réew mi ñii bitim réew kenn ku ne yëkkati nga la nga am ci addiyee moo xam muy junni moo xam muy dërëm moo xam muy million joxe ko ndax ndigal loo xam ne ñett fan la ñëw ñett fan moo bis bi ñett fan rek moo def seen diggante murid yi jëfe ci jëf joo xam ne kawe nañ njort kon loola ak cant la ak dox la ñoo ngi sant ñëpp nag mais ngi taxaw ak sëñ Lamp Fall moom sëñ Sadex Ñang bokk ci murid yi nga xam ne saa yu ndigal ñigée ko Cheikh Fall aksi dana ñëw gunge ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne dana kawe njort lool indi otoom ànd ko donga yi ko suñu borom booleel waa kër Sadex Ñang yi ñu ànd ñëw ñëpp ñëw taxaw ci liggéey boobu ba mu sotti ñu mel ne ànd ak sëñ Modou Gisee moom sëñ Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ne ko xam ne fi ñu toll suñu am di xadim mooy buntam waaye nag ko xam-xam ko ci alali Cheikh Fall ñu ànd liggéey bi mooy noonu la ñëw taxawee ko ba mat sëkk di sant bu baax nag mboolem ku ci jàpp waa alali Cheikh Fall ci njiital Baye Mati Kébé sëñ Ousmane Yadd njiital soxna yi soxna Jaari Batu ak porte-parole daal suñu baaxu Korea di siyaare bu baax a baax suñu Mamour Ndaw Baye Fall rek am Baye Cheikh Ndaw ak mboolem murid yi ànd ak ñoom ñëpp kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ci alali Cheikh Fall xool bis bi mooy diggante nag yi ak soble si ak pomme de terre bi ak diw gi ak li ci war a dem ci ñamu tooy ndugumu tooy ak ndugumu sew ñu kalkin ko joxe bis bi dugg ko ci daara ji murid yi kenn ku ne joxe ci ñi koy dégg te sopp liggéey bi di ci joxe ñu togg ay tufe démb tey bi démb ci guddi bi ñu wàccee ñu joxaat ñu digal ne suba dañuy liggéeyaat gars yi dem wutiwaat aw nag ci guddi gi tokk ay laaxu bisaab ak ay laaxu caaxaan yu am solo ndax ko xam laaxu bisaab xam nga laaxu caaxaan xam ne moo gën a sax ceebu yàpp ci bu togg ba jaaree yoon ñu defaat ko comme noonu tey jii ñu ngi taxawaat ni déglu ndigal bu fekkee ne wàcc yeewee na ñu yeewee ñu xam ne loolu la bu fekkee ne yeewu suñu bi joxewaat ndigal ñu fas yéene toggaat suba rek incha allah bi waaw joxoñu Cheikh Fall benn la mooy jëfe ndigal te topp ko rek topp ndigal moo am jëfe ndigal nag foofu la àll Cheikh Fall tënku àll Cheikh Fall ba ñuy àllalu Cheikh Fall mooy loo xam ne mbooloo la moo xam ne ci ginnaaw kër Cheikh Fall képp la ñuy tënku di déglu ndigal nag jëfewuñ coobare ñoom jënd ndigal lu ñëw ñu jëfe coobare amul dañuy toog déglu ndigal tey jii ndigal li muy rëy bu leen si am di xado waxoon bu ma leen fa gis yóbbu leen feneen kenn duñu fi gis ndax ndigal yàgg naa ñëw Touba fekkuñu fi sëñ bi yóbbu ñu yónni ñu Thiès wala feneen foofu la ñuy nekk ba ndigal li jàll ndigal ñun fu ñu joxañ rek ndigal li suñu waxoon yéen da ngeen dem di fa fare ay mbuus loolu la ñuy def bu waxoon na ngeen di fa may jëy ndox loolu la ñuy def waaye togg la ñuy sant loo suñu waxoon bu leen may gis ngeen togg dem leen ca waar wa ci waaru la ñuy gis kon togg la ñuy sant loo mu mel ne soxna Jaali Batu ak ñu àndal soxna Jaali Cissé maraaxib ànd nag mbooloo moo xam ni moom ñoo yor ay café ndox ay was ay looro yu sedd di wër mbooloo mi di leen ko jox kooku loolu ci biir liggéey bi la tënku saa yu ndigal ñëwee ñun loolu moom moo ci dañ ko cay ber am ñu ci àndal di dox ca loola ku mel ne Pape Baaw moo jiite Baye Neex Yàlla Fall yi mooy laxasaay yi ñoom ñooy togg yi bu bale amee wala lu mu xarmat yeeg yi ñoo koy def bu fekkee am ñoo xam ne nag moom tënk nekkuñ ci biir mbooloo mi waaye ña nga ca biir daara ji nekk ci réew ma wala bitim réew ñoom seen addiye la ñuy joxe di ko yónnee ñoo xam ne am na ñu nekk ci réew ma ñoo xam ne kenn mënu leen ci waar wi ndax li tax fii ñu lekk gi baax ñëpp moom la ci ñoo bàyyi ko xaj kon loolu moom kenn mënu leen ci waar wi waaw jàngatuma ci lu dul gis nam joxoon ñu jëm ci rek man moom amu jàngat ci jëfi sëñ bi moo jox nañu ndigal ñu xàll yoon wi xàll nañ ko bu ñu joxaat ndigal tey nag samp leen fa ay baraak léegi ñu sambaat ko barke Cheikh Rafal loolu rek amu ci jàngat mooy joxe na ndigal ne xàll leen ko xàll nañ ko su joxe woon ndigal ne sampaat leen ko léegi ñu sampaat ko xam ne moo ñuy jariñ xanaa gën a lax saayu waat gën a toppaat sëriñ bi wax naa ko sama vidéo yu bari wax naa ndaw su bëggee mucc na jël ak ndawam jox ko liggéeyal Cheikh Rafal gis nga nit ki bu xasee tënku ci ndigal fexe ba jël ak yittim yëpp muy liggéeyal Cheikh Rafal du jadd yu bëri du ci xaj ndax liggéeyal Cheikh Rafal day tënk ci lépp kon ñun ndaw yi laay soññiwaat ak ñëpp ñu maasee ak man ak képp ko sañ a dégg sama kàddu gi ak képp ko sañ a soññ nañ jël suñu dindi gi jeexal ko ci liggéeyal Cheikh Rafal suñ ko defee rek mucc adduna ak alaxira jërëjëf waaw ñun xamuñu ci dara fi may waxee yow xamuma fu may fanaan tey ndax mas na maa toog ba waxtu wi sa am di mudu benda woolu ma ñëw ma yebal ma Thiès kon Thiès laa fanaan yi fi may waxee yow bu ñu paree woon fii léegi ni may waxee yow maag ñii murid yi taxaw sa am di xët yi woote ne fanaan leen Thiès dañu fanaan bu ne fanaan leen Dakar lañu fanaan yi kon xamuñu
ñun ndigal yu ne suñ kanam li ñu xam mooy ndigal li suñ kanam xamuñu li ñuy jëf li suñ kanam li ñu xam mooy baatum ndigal bi war a jóge si Amdy Khady ak si ci ñun mooy bu fi ñu waxee yow bu si Amdy Khady joxe woon ndigal moom la ñuy déglu rek maanaam ñun daal ñu ngi toog di dégloo ndigal rek xamuñu fii lañ jëm xamuñu li mu si amuñu programme benn programme am mooy ndigalu si Amdy Khady Fall li ma leen soññ mooy ginnaaw bu ma leen ñaanalee suñu borom dool leen tawfeex wax leen ñi nangu dogalub yàlla nangu dogalub yàlla nag doy nag jaamu mooy yàlla dogal lii moo Sëñ Tuubaa bëgg lii bi mu bëggee lii sant leen sante ko santaane ko wax nii la ko bëggee may wàcc Cheikh Rafal ne mbooleem ku jëfe ndigal rek lu kawe njot rek ngay am ndax ndigal moom kenn du ca nekk ba rëcc ko ndigal kenn du ca nekk ba rëcc ko te lii ndigal la mu leer leen ci maa ngi leen sant di leen gërëm ci nag nangu ndigal gi ñu nangu ndigal ñoom waa Sogas di ñaan suñu borom nag dolli leen ay tawfeex waaye maa ngi seede ci Cheikh Rafal ne mbooleem ku nangu ndigal li si Muntaxa ndam képp nga ci am jërëjëf ñaan si Amdy Khady Fall mu yàgg fi ñaan si Muntaxa mu yàgg fi kii maa nu gudd fan daal yàlla na feeñ ñoom feeñ ñun yàlla dolli ñu sutura bak Cheikh Ibrahima Fall